asalaamaaleykum sama mbokk waa Sénégal moo xam sénégalais yi dund biir Sénégal moo xam sénégalais yi nekk bitim réew man seen doom seen wóllëre seen xarit seen am di jàmm mais aussi seen am di ay pour parler comme Souleymane Faye Siré Sy président de la dynamique politique góorgóorlu yi mën naa nekk la nouvelle gauche sénégalaise ma ñëwaat fii pour waxtaan ak yéen tey nag mbokk yi dama bëgg a cokkaas ndax nee nañu yóbbante galgal ubulub làmb ndax Hadj Bécaye Mbaye nee na bëri dóor taxu ko woon jóg dóor rekk taxu ko woon jóg ndax dóor pour wutub bunt la jàppub ngemb bëre bi waaye Hadj Bécaye Mbaye ba mu waxee loolu ba pare Modou Mbaye de doom ji xamal nañu ne làmb it cokkaas da cee bokk ndax cokkaas dana la permettre nga natt mbëri mi xool tey moom lu mu indaale moo tax tey mbokk yi ñun góorgóorlu yi ñu bëgg cokkaas suñuy doomu bàjjan ak suñuy doomu yumpaañ muy waa Pastef les patriotes ndax ca nañu nekkee ay doomu bàjjan ay doomu nijaay ak ay doomu yumpaañ ñun góorgóorlu yi ak ñoom waa Pastef patriotes yi mooy looy def ci sa àdduna ànd ceeg Pastef te boole woo ci góorgóorlu Pastef ga mën naa des waaye it booy góorgóorlu te ca la ngay góorgóorlu boole woo ci Pastef góorgóorlu ga mën naa des kon donc góorgóorlu ak Pastef benn réalité la c'est les deux faces d'une même monnaie d'une même réalité xam ngeen mbokk yi suñu ko xoolee tuuti mooy sunu régime bi mooy gouvernement bi xaw na am ay jafe-jafe ci wàllum koom ci wàllum économie bu ngeen ko xoolee waa FMI moom daanaka ña ngay siisu partenaire ak yenn investisseurs yi ña ngay rasu gouvernement ba ji na waaye déqeegul wittaguñu kon donc la situation économique est assez difficile mais lu muy difficile yépp ce n'est pas insurmontable pexe mën naa am waaye tey cokkaas bi fu ñu ko bëgg dugal mooy est-ce que ñàkk tànn li nga doon walla ñàkk xam li nga doon est-ce que du loolu moo dugal Pastef ak gouvernement am ci réalité économique bi ñu nekk nii parce que su ngeen xoolee tantôt on est dans des politiques libérales du point de vue économique tantôt on est dans des politiques disons sociales ou socialistes tantôt c'est du libéral social tantôt c'est du social libéral voilà mi ngi noonu mais loolu lépp est-ce que du kon à l'origine fa mu jóge mooy ca charte Pastef parce que charte politique waa Pastef ñoom dañoo wax ni duñu parti ndeyjoor maanaam duñu parti de droite duñu parti càmmooñ maanaam duñu parti de gauche duñu parti digg maanaam parti de centre mooy yóbbante galgal rek ne leen xanaa kon yéen parti jaww ji ngeen bokk xam nga su fekkee da nga nekk un parti de gauche kooku da ngay am benn matrice sur le plan de la politique économique kazalika soo nekkee benn parti de droite aussi kazalika boo nekkee benn parti de centre est-ce que Pastef ñàkk identifié wu du point de vue doctrinaire lan la en tant que parti
du point de vue idéologique et du point de vue philosophique moo tax fi mu toll nii ca nañuy doxalee sur le plan purement économique day xaw a nduroog marché gu tas wala muy xaw a nduroog bayal xuja bajaan waaw maanaam fu ne daal nga koy duggee waaye fu ne tamit nga koy génnee. xam nga loolu mbokk yi dafay wax ni loolu science politique dafa koy jàngale. Science politique dafa indi ñetti courant du point de vue idéologique, doctrinaire et philosophique. bu la neexee sax nga yokk ci léegi beneen 4e courant mooy booy def politique parti yi ngay def da ngay féete càmmooñ mooy la gauche avec ses valeurs d'humanisme et de progrès, wala nga féete droite wala nga féete centre. loolu dafay expliquer ci science politique di ko dëggal que la théorie fonde l'action. xam nga la théorie fonde l'action ci na nga koy gën a xamee mooy président Ousmane Sonko dafa ne woon moom il ne croit pas à la réalité politique mais il croit à la volonté politique. Science politique de jàngalewul loolu dafa mel ni comme à l'épreuve du temps. C'est de par la réalité politique qu'on fonde une volonté politique. C'est donc de par l'ancrage idéologique, doctrinaire, philosophie qu'on peut bâtir une politique, disons économique, sociale, etc., culturelle, etc. xam nga sama doomu bàjjan yi sama doomu nijaay yi ak sama doomu yumpaañ yi dañoo réere mbir ndax nañu réere mbir nee nañu ñoom duñu parti de gauche duñu idéologie de gauche duñu idéologie de droite duñu idéologie de centre. nee nañu ñoom yaay ñoom ils sont des patriotes et des panafricanistes te dañoo fàtte ni le patriotisme comme le panafricanisme duñu ay substantif mais ay épithète nañu en politique. C'est-à-dire quoi? Bon, même le patriotisme dafay am benn patriotisme de gauche, la gauche patriotique, wala mu am la droite patriotique. da ngay doon droite ba pare wala nga doon gauche ba pare wala nga nekk centre ba pare nga doog cee teg patriotisme. moo tax du doon substantif, épithète lay nekk. D'ailleurs boo demee dëkk bu mel ni Amérique les patriotes de droite mooy gaaw Donald Trump yi. boo ñëwee fii Europe les patriotes de droite mooy voilà ñoom les partis de l'extrême droite. soo ñëwee ci ñun les partis de gauche, les patriotes de gauche en général anarchistes yi lay nekk quoi, anarchistes yi voilà, ak les disons les révolutionnaires quoi, disons-le comme ça. boo ñëwee ci panafricanisme mënuloo doon rek képp dong panafricaniste, parce que même ci biir panafricanisme dafa am un panafricanisme de gauche, la gauche panafricaine ou panafricaniste, mu am la droite panafricaniste. La gauche panafricaniste loolu ñoom Kwame Nkrumah la, ñoom Cheikh Anta Diop, ñoom Marcus Garvey, ñooñu ñooy la gauche panafricaniste. soo ñëwee Afrique aussi am na ce qu'on appelle la droite panafricaniste. La droite panafricaniste ku koy symboliser tey mooy Tomi Emo Lumu, mooy président fondateur banque UBA, United Bank of Africa, avec le concept qu'on appelle africapitalisme. Kon donc ça veut dire que c'est un capitalisme africain, c'est la droite disons panafricaniste qui intègre la dimension de l'économie dans son cœur, la profitabilité économique. xam nga mbokk yi loolu lépp boo ko gisee mooy doctrine ak idéologie ba ci philosophie ci politique du dee du mës a dee, rawatina ci ñun
les hommes de gauche xam nga lu tax xam ndaxte nañu ko jëfe boo gis ci àdduna nañu ko waxtaane moo ko jiitu jërëjëf